gouvernement bi mom lay fat nañu sonal nañu ndax ay mbolo magi jëm yo xamné am nañ juroom ñaar fukkat ak juroom ñett fukkat ba Sénégal amé indépendance ba légui ñing ci nguur bi bëkkoy ñëd ba mu jeex gono yi ndaw yi nga xamné am nañ xam xam ñi fi amuñ ay place amuñ dara magal yu dem ba xub bidaf manam lankté yi fi accaparé ko kenn du jii kenn du wacc ba nopi yon jikko yu bon yo xamné bi luway wax tay bala ngon nga wéddi wat fa nga waxé won lool de lu doy war lo xamné mata xol la ñi dé du exemple yu yo xamné man nañu yom rew ndax rew mo xamné bi lo wax aw fenn la lo wax aw fenn la lo wax aw fenn la ba nopi ni nit ñi den gëm ci lool nit ki mom ginaaw lum la wax bala ngon mu tebbi ko war nga dem ba yag nga xamné ki li wax du deug té lool lañu gis ci lool lañu gis ci lool lañu gis ci exécutif bi ndax Macky Sall mi fi né man di waxtu nek may len man nit ki duma ko tuumal luma xamul ndax man musuma deg muy wax lu ñaaw wante gaayam yi mu andal de mom waxi fen rek la xam yom ak wax lu deug ma de lu la xam ba buñ ko méré genn wax lu bon suñ duggé né cial ku wax nu wéddi ko saga la wax la lu bon lol de la gis bi gor gor lu mbolam ministre yi ma gis kenn ku ci nek wax nga lu tax wala def nga lu tax lu tax ñu war la fa mëna bayyi ngi fi jikko ju bon té l'islam bi di doolé luñ ko dëgeeru luñ ko ndax israël gi nga xamné té tay mu ngi nek ci tay tay gure gi nara def li muy def bëkk dem bla fi sidik kaba mi dem amul lu may def lu may mbaxanam sif mu dem sol ko dem ba ci seen mur ba mu taxaw fa diko julli dañu ak julit la té ñom ñoo jité nak comité qutsi dolli xam nga ko lu moy nafaq señ bi lool moy nafaq deug lool moy nafaq nit ki day gëm ba mu bayyi wala tarda an kal yahud wala nasara atat rabbi aminatu do ñom duñ dañ nga yow mukk li fek ando ci lañ ando duñ nga yow kon nak lool tiit lo nonu bu baax tay war na ko tuup war na ci delu gannaaw lool baax parlement bi nga xamne Moussa Niass moko jité kilifa gu tolli mom juroom ñeen fukki at danaka tay saganté ga wax lu bon rek bo dé dégg bo leen dé xol da ngay def ni duñ ay doom adam député ya fa nek député yo xamni dañu xamul sax leen yobbu fofu ministère bu ñuy liggéey lo bu ñew di assemblée ñu war ko laaj li ñuy liggéey ab député jog di ko xulo la ko tontu la ko sagal xam nga bo mo député ni député dara mom mi nek ci bab bi warona doon nit ku dal waron saxa bayyi nak gungé goné jox leen place yi mo gën leen ko bëgg ba nopi di sagante ñew baagi ci nan nan xam nga li nga wax da nga nek ci biir way bu ñëñoon ci bitima yow doko illallah xam nga lolou moy ñak bop señ bi te doye di buñu gënon ci diko wax ak goné gu ndaw buñu gënon ci biti do wax lolou lolou señ bi doon toxlu na kon assemblée bi na ngeen xamne da ngeen fa dem kenn faru len nit ñi faru len gis nga député yi ñi ñu leen di fa liste yi ñu leen di fa dañ ko wara changer parce que amul ben député bu fa dem bokk nit ñala fa yobbu liste ba nga bokk la fa yobbu ñala fa xal sax buñ ko lolou tam nit ñi dañ ci wat del ci wat ndax itam bala ngay fal kenn war nga xam ci ngay fal ndax señ ci waka neena qultu wa qad harama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fihlan bi khayri hilmi hukmi sharri fi fasanna sudalil qadahi señ ci waka neena haram na ci yow julit bi nga def lepp lo xamni bi xamo luy atté ba ci l'islam ki nga bëgg fal nak te mo yor say loi man la atté sa diine daganal fi goor jigen wala mu daganal fi franc-maçon wala ay mafia wala yenen ko nga diko fal bala nga fal ki bala nga fal koko war nga xam kan la député yi xam nga bu nit ñi doon fal duñ leen fal seen melokan yi dara jaru ñepp jitti nañ leen ci melokan yi da ngeen defé nit ñi dañ dox ay dox dañ ci mënu dara waye no ngi ñaan yalla ci barké Seyd Touba yalla yalla katanal julli yi ba ñi nga xam ne ñoo leen di représenter nek ay julli yu bax atté kat yi xam ngeen ne ku tuddu Abbas Serang japp neen ay yalla yu ndaw lañ wallahi bamé la ngi ñew buñ dé ay yalla yu ndaw dana lèr atté yi ñuy atté atté yi yu jeng la teggut ci yoon te du dëgg nit ki nak mo ëpp ko dool du tax mukk nak nga ko mu xel ab ko mu xel lepp lo def te du dëgg do xel muy sel mu baax bu xolé dana xam li du dëgg taam rew su atté ba jengé rew ma jeng na ab atté day am indépendance am biati dëgg waye li ñuy atté diko defante seen biir ku leen xol daan yaa ngi leen di fal ko ci fal daf la neex mom dal waxon na la gaddu golo la gel bu guddu dal ak bañu xoot bo ci gede rek mu am ki falo gu dayam nak
ki falo gul lim lay wax dalu deug bis bu demé ci kaw way wéddi la waxon ñi falu bañ falo gul lañ doon wax de ngeen ko biñ falo gis ngeen liñ def ñi top ci gënaaw itam buñ falo lool lañu def waye nit ñi war nañu am fayda ci tollé nak wara gënne seen bop ci li nit ñi son nañ kat kon nañ xamni atté bi té wut ci yoon ta atté dé mom yalla néna atté kat yi ñett lañ ñaar ñanga sawara kenn ka nga aljana ki nekk aljana moy ki xam deug té atté deug ñaar yi moy kenn ci xam deug te do atti deug sawara nga jëm ci def moy ci xamul deug ba nopi do atti deug xamul deug te do atti deug sawara la jëm te fi ni amna ci ño xamne xam nañu deug ba nopi daate fenn te lolou leer non nañ kon nañ delo ci wat seen xel gouvernement bi no ngi waat may maksal ne ko nit ñi son nañu ñi ngi jëm ci mbay mi nit ñi amuñ jiw nit ñi amuñ matériel nit ñi amuñ jumtukaay ne nga at bi atam social la marhaban lolu lu bax la atum social la non koy sentu dimbalé nit ñi té jappalé leen té bañ ko def politique sain politique bëlu sama boko défé do am jëri def ko té yalla tax rek té yakkar yalla nguur ay pexé duko mayé yalla koy joxe holi allahu malikal mulk tutil mulka man tasaw wa tansil mulka man tasaw wa tayshu man tasaw wa tutil man tasaw bi dikal khair innaka lakul shay'in qadir nguur yalla koy joxe té gis nga yalla dafa xéréñ dafa wax ni qul ya allahumma malikal mulki tuti mulka man tasaw yalla moy jox nguur ko neex gis nga bu la koy jox ñepp ko yegendo ñepp ay yeg ne di way fal ciol ne ciobay waye gis nga bu koy jël nak watan siwu da koy nocci kën du ko watan siwul mulka da koy nocci watan siwul mulka yalla dafa xel ni muy waxe bu lay jox nguur ñepp ko yeg waye gis nga bu koy jël da koy nocci dem koy nocci ci abla dabla muntone xalat mukk ni Macky Sall mi nguur gi da nocci ci ci abla di ñew ci Macky Sall Macky Sall tam na japp ni non la dene demé na liggéey li wara liggéey bu mu bayyi xel ay deuxième mandat ki troisième mandat ki yépp ko joy day liggéey réew mi na liggéeyal réew mi te yalla tax ñu bax ñepp ang koy xol bu boba japp li liggéey kat yi serigne ci delu wat ci tol yi mu jox len jiw yi jox len matériel jox len jumtukaay yi serigne bu nango liggey mu jappale ko jappale ay dongam serigne siarat dongay delo len siratu mustaqim li serigne touba beggone ñu and ak ngeureumal yalla am ngeureumal yoon tun rew mi nat wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jeere ngeen jeuf